شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى لقاء الله. bokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki waxtaane aljanna ak i xéewalam dinañu yokk jom, dinañu taxa farlu, dinañu taxa góorgóorlu. waxtaane sawara ak ya fay xew dinañu taxa moytu la fay yóbbu jaam bi. waxtaane dee dina tax nu di ko bàyyi xel, di ko fàttaliku, dina tax nuy xalaat ne fii di àdduna saxut. dina waral nuy bañ a xaabaabal ak a xuus ci lu amul benn njariñ. kon faw ñuy waxtaane yi du mën a ñàkk. bokk yi dee nag dafa am koo xam ne moom la ko yàlla teg ci loxoom muy malakul mawti, mi ngi tudd Azraïl. moom nag loolu rekk mooy ab liggéeyam. al imaam Abdurrahim ibnu Ahmad al Qaadi wax na ci téeréem bi tudd daqaa'iqul axbaar fi dikril jannati wan naar lenn ci Azraïl moomu. yàlla da ko bind ci melawu yéeme lool, raglu lool, kéemaane lool, muy lu mat a xam nag ak di ci xalaat ngir xam kàttanu sunu borom subhaanahu wa taala, ngir gën a yéemu ci subhaanahu wa taala, ngir gën koo ragal, ngir di ko gën a bàyyi xel. al imaam Abdurrahim nee na jële na ci téereb Muqaatil ibnu Suleymaan bi tudd kitaabu suluk ñu ne ñi ngi ko binde ci leer moom Azraïl. am na 4 junniy laaf, mbooleem yaramam wi dafa fees dell ki bët ak i làmmiñ. amul menn mbindeef moo xam ne am nag ruux lu dul ne am nga ca jëmmam ja kanam ak bët ak loxo ak nopp. nit ku ne am na kanam gum lay xoole ak loxo bu muy jële sag ruux. looloo waral fu waay nara deeyee mu man ko fa fekk ca meloom woowa. wax nañu ba tey ne 4 kanam la yor. benn mi ngi ci kanamu jëmmam ji, benn ci bopp bi, benn ca gannaaw jëmm ji, benn ci tànk yi. kanam gi ci bopp bi ci lay jële ruuxug yonente yi ak malaayika yi. gi ci kanamu jëmm ji moom lay jële ruuxu jullit yi. gi ci gannaaw gi moom lay jële ruuxu jinne yi. gi ci tànk yi moom lay jële ruuxu yéefar yi. ngir wax la rekk jëmmam ja na mu toll, nee ñu benn tànkam mi ngi mu teg ci kaw pont sawara jahannama, bi ci des nekk ci biir aljana. ñu ne rëyaayu jëmm ja toll na noo xam ne buñ ko sotti woon mbooleem géej gi ak dex yi am ci àdduna ci kaw bopp bi, genn doq du ci wadd, léppay des ci kaw bopp ma. ñu ne yàlla subhaanahu wa taala dafa teg àdduna ci wetu malakul mawti, mu mel ne koo tegal as palaat ci kanamam. ni nga xamee ne nit ki bu yoree ab dërëm ci loxoom di ko wëlbati nam ko neexee, noonu la àdduna sépp mel ci loxoom Azraïl. wax nañu ne Azraïl du wàcc ci kudul yónnente yi ngir jël seen ruux. am na nag ay ndaw
maanaam ñu muy yónni ngir ñu jël ruuxi bàyyima yi rabi àll yi ak picc yi. bu yàlla jeexalee nit ñi ak yeneen bindeef yi, yàlla day jeexal bët yi nekkoon ca yaramu Azraïl wépp ba mu des juróom-ñett. ñooña nee ñu ñooy Jibril, Mikail, Israfil, Azraïl ci boppam ak ñeent ca ña yenu arash. nit ki bu ab appam agsee, malaaka mi yor ay noowam maanaam sa respiration day ñëw ci Azraïl ne ko diw matal na lim waroon a noyyi. ki yore wërsëgam ak i jëfam ñëw moom it ne ko diw jeexal na wërsëgam, matal na lim fi waroon def lépp. bu fekkee ko war a texe la, téereem bi Azraïl yor turam wa ca nekk dañ koy wërale ak rëdd woo xam ne leer gu weex tàll lay doon. bu fekkee kuy texee di la, rëdd wu ñuul kukk lañ koy wërale. waaye balaa Azraïla am lu leer ne jël ruuxu kooku jot na, faw aw xob wadde ca garab ga nekk ca ron arash. xob woowa dañu ciy bind turu ki mu war a jël ruuxam. Kaabul Axbaar nee na yàlla dafa sàkk ak garab ca ron arash, la ca nekk ci xob mi ngi tolloog limu mbindeef yi. ku ci ak dundam des 40 fan, xob wa ñu bind turam day wadd ci Azraïl miy nocc ruux yi. bu ko defee mu xam ne am na ndigalal jël ruuxu kooka. gannaaw loolu nag, donte kooka mi ngi wéy di dund 40 fan yi ko dese, waa asamaan ñoom ku dee lañ koy jàppe, moom lañ koy woowe. wax nañ ba tey ne bu àppub jaam boobu agsee, Mikaayil mooy jóge ca sun borom subhanahu wa taala andil Azraïl téereb jaam boobu ngir yëgal ko ne ko am na ndigalal jël ruuxu kooka, ak place ba mu koy war a fekk jële ko fa, ak la sabab jëlu ruuxam googee. loolu lépp ma nga ca téere ba. Abu Layth nee na yàlla dafa sàkk malaaka moo xam ne mooy malakul arxaam. bu yàlla sàkkee nit ki ci biirub yaayam, ca tàmbali ba rekk la yàlla di sant malaaka moomu mu tàbbal ca suufus fa mu war a faatoo. nga xam ne lu nit ki wër àdduna, faaw mu mujj ca suuf soosa ngir faatoo fa. loolu moom la aaya bii di tegtal. qul law kuntum fi buyutikum la baraza alladina kutiba alayhim alqatl ila madajicihim. am na benn qissa tamit ci Seydina Suleymaan alayhi salaam buy tegtale loolu. malakul mawt dafa mas a dugg si ci Seydina Suleymaan alayhi salaam, fekk fa menn mag. malakul mawt di ko xool ba mag mi di lux ndax tiitaange. bi malakul mawt demee, góor gi ne Seydina Suleymaan alayhi salaam, gaawal dama bëgg nga sant ngelaw li mu yóbbu ma Siin léegi. Seydina Suleymaan alayhi salaam defal ko lim bëgg, mu dal di dem Siin. gannaaw loolu malakul mawti ñëwaat ci Seydina Suleymaan alayhi salaam. Seydina Suleymaan alayhi salaam laaj ko lan moo doonoon sababu ni nga doon xoole góor gi. malakul mawti ne ko dañu ma digal ma jël ak ruuxam tey jii ca Siin, ba noppi ma gis ko fii fi yow. loolu moo ma yéemoon. Seydina Suleymaan alayhi salaam nettali ko li góor gi wax ba mu sant ngelaw li mu yóbbu ko Chine. malakul mawti ne ko jël naa ak ruuxam tey ca Chine. sun borom subhanahu wa taala dafa wax ne wa ma tadri nafsun maada taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut. kenn xamut fu la malakul mawti di fekk di fa jële sa bakkan, te kenn xamut looy fekki. kon lu mat a bàyyi xelam boobu. mbokk yi, ñoo ngi leen di fàttali ñu gën a góorgóorlu ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallim. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. عليك سلام
رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون